jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook. xaaral ma daw génn dëkk bi balaa ñuy yeewu ma dem Ndakaaru Njaay waaw dem Sumbe Jum waaw toog te tefes ba ndax kon kanke neen day xaar géej gi waaw te boo xaaree xam naa nit ku ñuul xam naa sénégalais ñu ñëppay bëgg jugandoo rek demandoo te boobaa waa Italie mën nañ tëj seen tefes waa Espagne tëj seen tefes te boobaa day gën a metti kenn du dugg waaw man convoi bi ànd ak kanke convoi boobu laa bëgg ànd parce que en général njëkk dem ñooy rëcc waaw barke kanke waaw moom faa ma topp ko na neen day xar géej gi ma xamaale yoon yi waaw xamaale yoonu Espagne ak yoonu France waaw sama dem Italie bu naqadee ma jaaraat si géej gi demaat ba ruq station wala rond-point France ma jàdd waaw billaay kung naa topp kung rek si ginnaaw kung man waaw waa dëkk bi nag balaa ñuy yeew ñoom moom toor rek la ñu xam bay xamuñu dara si information. waa Ablaye Mbaye ngay gàddaay. ay waay sunu maam gi wala ngay dem waaye loola metti si dëkk bi. dara naqadiwu ma si dëkk bi lu dul sa kanam gii parce que yow waa dëkk bi jëwee nañ la kuy dugg si dëkk bi yow lay njëkk dajeel kuy génn si dëkk bi it yow lay mujj dajeel te loolu baaxul del toog. waaye nag taxawal mën a goo dem ndax dëkk bi ñu bare yow lañ doon dénk seen xaalis tey laay yuux ba waa dëkk bi yëpp ñëw. sa yoon bi de moom naturel ak sa yére yi nga ëmb am na loo def de. koof mala tëjal ma sa gémmiñ gu bon gii làqoon naa la jumaay Abdou Diallo genn golo bàcc ma la. man damaa yëg loo leen yëgul man Italie laa jëm waaw te si géej gi laa koy jaar waaw dox ba yegg barki kanke. ah yow koy léegi yóbbaale ma yàllaa ma si boole te dëkk bi daa metti. woyu ma toogal nga muñ waaw lii sama diggante ma ak yow la téyal ma ko secret la ma demee ba yegg man naa xool nu may def ba indi la waaw toogal rek bu nu jugandoo baaxul. Ablaye Mbaye loolu moom mënuma ko man moom xam nga ne mënuma denc secret lu ma yëg mu siiw. xam naa loolu ambulance nga wii rek waaw foo jaar ñëpp xam ne jaar nga fa mais téyal ma ko rek ba tam xarit ba sa ëllëg sa téyal ma ko rek man fu ma jëm yegg am xaalis la su ma yeggee naa lay yónni parce que si Ibrahima Gueye laay jëm Italie waaw nit ku baax la. loolu moom d'accord naa si bu dee ay xaalis si moom d'accord na. Ablaye Mbaye bu nu tam xaritee ba sa suba sa moom mënuma ko weesu ndax bu ma ko waxul rek sama biir bi day metti. waaw garaaw yow muñal ma rek bu nu tam xarit ba sa ëllëg sa waaw parce que bisu tam xarit la ñuy dem waaw te coow li lay bañ waaw man su ma demee dem bi gi yëpp man xam nga bëgguma dem sax pour dem waaw boo gisee man mag laa màgget naa mais dama bëgg xam yoonu France yoonu Espagne yoonu Italie su ma ñëwee jël leen yéen ngeen dem yéen xale yi yoon bi rek laa bëgg xam. ay Ablaye Mbaye yaa bëri pexe de suñu géwal baa ngay dem de waaye xanaa fas bi ngay yóbbu sax. wuyu ma yóbbu ma fas ñun rumbaay xumbaay la ñuy bañ ngir yàlla rek tëjal ma sa gémmiñ gi waaw parce que bëgguñu mu siiw parce que suñu sëriñ bi lu ko delloo ginnaaw dafa yomb man xam naa jukkoom pour mu dellu ginnaaw dafa yomb waaw te coronavirus bi troisième vague bi waaw mën na dellu ginnaaw ni troisième vague bee tax ndax nit ñi dunoo bëri yooyu yëpp duñuy bañ waaw duñuy bañ daal sëriñ bi dellu ginnaaw waaw instant yi lu ko jay li ñuy wër waaw yow la daal la ñu bëgg mais bëgguñu lu koy delloo ginnaaw parce que dafa lekk ceebu jënam naan ataayam ñëw ne day xar géej gi waaw jàppale lañu rek ngeen def ko si suuf waaw ndax ñi dem. jàppal ñi seetaan kàddu Ola taalal ñi seetaan kàddu jàppal YouTube nga koy fekk TikTok Instagram page Facebook.